asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci wenn waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. ma tàmbalee di am naqar ni ko ñu bare ci sénégalais yi di amee ci suñu télévision yi ndax bés bu nekk ñu gaaral ñu ay nit ñoo xam ni ñi mérité wuñu woon ñu leen di bàyyi ci ëtt ñuy wax waxuma la di leen yóbbu ci pénc mu mel na télévision yore ngeen ñu àq yal na nu yàlla àtte ak yéen ndax nag xam nañu ngeen di def seeni caaxaan ak seeni fo loola sax xaw kon ñu mën leen ko tolérer ndax nag comme ci dëkku liberté la ñu nekk dëgg la entre guillemets waaye ngeen ŋàbbal ñu fee benn mukallaf moo xam ni mi juróom-ñaar fukki at ak ñaar wala juróom-ñaar fukki at ak juróom nga xam ni moom benn tànkam mi ngi ci biir paxu bàmmeel mu neex ko mu naqari ko mu waroon a farlu ci jéggalu boroomam ay rëcc-rëccam te waajal ab tukkeem bu mujj booba mu toog ci plateau télévision di wax ay wax yoo xam ni yii benn amu ci sukkandikukaay benn jugewul ci alquran jugewul ci hadis li mu wax lépp dafa dàqu. maa ngi tàmbalee ci li mu jëkk a wax ci Omar ibnul Xattaab loolu jëkk laay jëkk a wax ndax ku fenal Omar fenkat nga radiyallahu taala anhu amul fenn na leen indil texte bu wér bu wane ne Omar ibnul Xattaab dafa daan jël ay jéebéeram ñuy ngembo boobu wax bu ñaaw boobu wax bu jekkadi boobu wax bu yiwadi boobu wax bu ñaaw bu jekkadi bu yiwadi loolu ñépp ko waroon a taxaw ci saa si ne ko li nga wax du dëgg ñu ne déete waay mu ne sàngara dana dagan ci teewaayu ndox sàngara du dagan ci teewaayu ndox te kaaba yàlla sàngara di dagane ci jullit yal na nu yàlla musal ci ñu dem ci boobu situation ñun ndox du teew sàngara di dagan mukk ndox fi muy mën a dagane fi muy mën a xaraame ci nit mooy bu amee poson nga xam ko yaqiinan jël ko jëfandikoo ko bu dul loolu ndox bu amee sobe sax mën nga koo naan bàyyi sàngara sax bu ndox amee sobe laa wax ba mënoo koo jàppe mënoo koo sangoo mën nga koo naan su fekkee ne loroo ngi teew yooyu waxi caaxaan la ñu dëkk nag ci wax ji nee na lu xew ci privé xale boobu ñuy wax Rangou la doon défendre quel avocat du diable Rangou moom ci boppam moo jëkk a xam ni li mu def baaxul mu def son mea culpa taxaw ci kanam peuple bi yépp jéggalu leen xam ni li mu def l'islam jam na ko ngor jam na ko yiw jam na ko kersa jam na ko yow nga taxaw di ko daganalal l'islam yoonam nekkul ci lu privé dëgg la waaye lan mooy lu privé lii Rangou def dara privé wu ci xam nga nit koo xam ni kii masalan aliyaasu billah yàlla da koo nattoo muy jëfandikoo sàngara te amu ci pexe mu waaxu ba fañ koy jënde ci sutura jënd ko def ko ci saagam waaxu ba biir këram dugg biir néegam futti ko di ko naan mën na am ci kaa boo xam ni ci boobu kaa ci réew moo xam ni du réewum lislaam dañ cay maandu waaye dama ne ku dee ca marché ba yaa tàgge sa bopp xale bii ngay défendre photo yi nga xam ni moom la publier ci internet nga ne waa ji ndax gis na ween yi bañ a gis kooku sàgganub dof la feneti ne ci dajj ku ne gisuloo li xale bi def da ngay wax lu la neex waaye gis ak xool bokkuñu dafa tolloog boo ubbee internet yam ci xam ni kii li muy def dara rafetu ci nga ne yàlla wax na ci alquran qul alxaqu min rabbikum fa man shaa fal yumin wa man shaa fal yakfur yamul foofu wax ja yamu fa yàlla da caa teg ne inna atadna li zalimina naaran ahaata bihim suradiquha wa in yastaxiisu yuxaasu bi maa in kal muhli yashwi l wujuha bisa sharabu wa saat murtafaqa loolu la yàlla wax war nga ci àgg soo amoon ngor soo amoon jom noonu ngay def ndax yàlla bu ne dëgg daal jóge na ci suñu boroom ñëw dëgg ngi nii yàllaa ko moom ku mu neex gëmal ku mu neex weddil yàlla yamu ca dafa ne maa ngi waajal tooñkat yi safara nee na safara si day def lu mel nag ay miir wër la teet la wet gu nekk
nee na nga yuuxu di wut ndimbal nee na bu ñu lay dimbali si nee na ndox lañ lay indil moo xam ne mii day mel ne weñ gu ñu seeyal di la ko naan loo nga xam ne dafay lakk sa kanam di ko wàjj nee na boobu ndox ak bon ay waay boobu tabbikaay ak bon loolu la sa aaya ba wax lu tax àgguloo ci fin wu aaya bi parce que naafeq moom noonu lay defee ay mbiram noonu la defee ay mbiram nga ne ñu bàyyi xale bi tranquille pour lan fan nga ko teg ñu koy bàyyi tranquille kenn du ko bàyyi tranquille parce que suñu doom la dañ ko war a jubbanti ni ñuy jubbantee suñuy doom te li mu nekk jubul nga ne rafetlu nga ko yow doo norme bay ba kenn di rafetlu li nga rafetlu mënut a nekk yow li nga rafetlu ci réew mi yëpp dara rafetu ci ba nga tàmbalee ubbi sa gémmiñ googu di ŋapp-ŋappi ba léegi mosoo wax lu rafet tu commences à nous les mettre doy na sëkk ak barke nag moomoo nit ñi yow ñi lay tudde ay borom xam-xam dañoo xamul li xew nilaar yëpp yaay seen chef nilaar yëpp yaay seen chef parce que xam-xam bi ngay wax nag nekku fi waxoon naa la ko je t'ai lancé un défi soreetul et lu yomb la sors-nous le doctorat dont tu parles sors-nous simplement un certificat d'études primaires sors-nous un brevet un baccalauréat loolu la ñu xam jàng diplôme daal mooy jàng génne ci benn nga teg li ngay def nag ñëpp mën nañ ko di weddi di teg hadis boobu ngay wax kaasiyaatun aariyaatun nga ne amul mooy lan mooy hadis bi existé wul waxoo dëgg hadis bi am na bi ci topp mooy wérul nga mën a wax wérul nag muslim moom solo na ko boo demee ci 21 28 de muslim dem ci 40 87 ma nga fa kon loolu mënoo koo weddi wéruk hadis norme yi ñuy sukkandiku pour hadis wér naag wérul loola ñëpp xam nañ ko te loola moo wéral hadis boobu ngay wax coow li bari na ci waaye tu es mal placé yow pour dàq hadis boobu wala nga koy ñàkk wéral bu fekkoon ne dox waxuñu ngir diine ñu wax ngir nite xale bii li muy def dara du ci nite ndof la gën a jege ci réewum Sénégal mii waxuñu waxu diine dama ne li nite laa wax moom ay bokkam ci fitna la ñu ne wóor na ma ne ndeyam amatul lu ko neex baayam amatul lu ko neex moom mu dem bay soppi aw doxalin ndeysaan dem musóoru sol ab mbub mu yiw bàyyi bopp neenam ba gét muur weenam ya toog jéggalu nga taxaw yow di ko defal procès di ko défendre moom ci boppam xam na ne li mu def jaaduwul kon yow si lii xale bi di def waxal say doom yooyu ñu def noonu est-ce que tes enfants font de cette façon sa doom yu jigéen ñi wax leen ne leen ñu dem def ni rangu di def loolu nga war a def yow nga de oustaz benn amul waxoo dëgg itam foofu oustaz daraja la joo xam ne ji nit day jàng ba àgg fa ñu ko koy wax dama ne nit ki nga xam ni kii dafa ne ci koñ yor fa daara di jàngali xale la mu xam néew na bari na mooy ustaazu xale yooyu Cheikh Tidiane Chérif radiallahu taala anhu yaakaar naa ne boo ko bëggee yóbbu ci darajay ustaaz xamoo li xew da ngay nelaw mooy wax bi bërki démb ma dégg ko xoo parenthèse rek laa ciy def du ma ci taxaw ñi ko war a tontu daañ ko tontu ndax dégg naa fi benn waay mës na maa invité ku ko bëgg a xool mi ngi ci internet li ñu wax ne dañ koy def ni ñi man kenn mënuma koo def yàgg na je crois que 2014 la wala 2015 ba mu ma invité jàmm rek ka ci xew samay bokk seetaan nañ ko xam nañ ko maa ngi nii ci foofu laay waxee samay xarit seetaan nañ ko xam nañ ne foofa jàmm rek ka fa xew man kenn mënumaa salañee ci wàll woowu moom lii nga xam ni moom la wax it ci bakkanam képp la ko teg héros national ki ko nommé woon Lat Joor amul droit nommé ko loolu mooy li jëkk Lat Joor ay bokkam samay bokk lañu ki nommé Lat Joor héros national amul droit nommé héros national ba koy def Lat Joor kon loolu mooy li jëkk waaye mettiwuñu ndax Lat Joor ku ne xam na ne amoon na taxawaay bu rafet ci jom ak ngor loola am na lu ci histoire nettali ci li ñu xam ñun ñeneen a ngi fi woon Maba Jaxu mi ngi fi woon yeneen buur a ngi fi woon lu tax defuñu leen héros national lim Lat Joor def nañu lu ni mel wala lu ko jege kon loolu duma ci sori moom nga yëkkati yow héros national di ko jox xaadimu rasul xamoo li xew inni la abdun xadimun sirtu dayfaka ya rabbi fa bil itqi wal itlaaqi tuqri wa an akuna saidan aabidan abadan wa xaadiman xidmatan tarda wa taxtaaru
kooku ku ko naan yaay héros national wàccee nga dara jaam soxlawul loolu ba muy dem di dikk itam wut darajay héros national taxu ko woon a jóg lii ma leen wax léegi moo ko taxoon a jóg. kon réew mi faaw nag nit ñi nag may ñu jàmm coow li bari na tappale yi bari na te dara du ci lislaam dara du ci ngor am ngay doom nii ngay réele di doomu jàmbur yi suñu borom dana la ko fay ci sa njaboot yàggatul ndax yàlla nag yàkkamtiwul ay mbiram waaye toppe nga ñu mbooro lool nag te nit ñi nag xam nañu ne li ngay def kéeféer la gën a jege alquran ji da nga koy damm kon da ngay dellu jàngaat ko na man hadis yi da nga koy damm kon da ngay dellu jàngaat ko na man sa doctorat yi ngay wax wérul doctorat honoris causa tamit waxoon naa leen ko fi franc-maçon yee koy joxe te moom am nga ci kon nag loolu itam res na koo leeral un homme sans valeur ndax kuy incarner ay valeur da ngay indi jom moom la rangu ñàkkoon bay def noonu dellu si na alhamdulillahi rabbil alamin am kersa moom la ñàkkoon bay def noonu am sutura moom la ñàkkoon bay def noonu su dee privé nga wax privé du lii rangu def ba mu ko publicité def ay panoom taf ko ca la nekkatul privé te dégg naa it sax ñu bind ko ci internet bi nee ñu la ko tax a génn réew mi dafa daw parce que dañ ko doon wëri brigade des mœurs wër nañ ci wax waaye brigade des mœurs boobu yàlla am na brigade des mœurs am buñ ca àggee soo moytul yow la ñuy jël si asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu